seen lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbaar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si mam waaw mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat baax baax di leen siyaare ñoo ngi ci siyaar yi nga xam ne si moom lañ doon def ci suba ak léegi ginnaaw bu ñu génnee ci sëriñ Abdou Lahad Diène moom sëriñ Bara ñëw nañ fii ci kër sëriñ Cheikh Diène moom sëriñ Youssou Diène ñëw fekk fi sëriñ bi ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku jàmbaar ja ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène ñu toog ak sëriñ Cheikh Diène moom sëriñ Youssou dañ koy bàyyee kàddu gi rek bu ko defee mu dikkal ñu ci jàmbaar jooju nga xam ne moom la ñuy fàttaliku muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène ak taarixu dëkk bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara ci bis bu tedd bu màgg bi yàlla dogal ñu teew si fi ngeen teew si bokk ak nun ngir yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi di Cheikh Mouhamadul Amin Bara ak ay rakkam ak ay doomam ak ay taalibeem ak i dongaam di ñaan yàlla sun borom moom min sàmman bañ fekke ko tey sàmmaat ñu fekke waat ko déwén incha allah te kenn bañ a manqué te tawfeex yi ñu fi def ñu yàllay dogal ñu di ko ci def sa borom def ñu gën koo man yor yéene te mënuñu ko it sa borom dimbali leen ba ñu man ko dafa mel ni da nga may laaj Cheikh Mouhamadoul Amine Bara jàpp naa ne loolu moom waxit lay doon ku ne xam na ko jëmmul woon joo xay nituk sunna la woon nituk àqi xala woon koo xay yàlla dimbali woon na ko ba joxe woon na ñaari fànn yooyu bu fu ci nekk mu géeju ci wax jaamakatu yàlla la woon bu wér di doomi julit di taalibe bu wér fa ñëpp amee ak taalibe mu jëlee ko fa muy seexul xaddim mu tër bi yàlla ko boppam ba matlu ci bam ci matloo bàyyiwu ko mu jébbalaat ko baayam wéyal tër bi googee ci moom wax nañ ni bam ko delloo Cheikh Issa bam dikkee Cheikh Issa yóbbu ko xàbbaan bam ko booleeg dongo yi daf leen a xamal ne leen mat Lamin mii bu ngeen demee ni ngeen ko ànd ak moom ca daara ja waaye nag bu ngeen demee koo xay jur gi ma ko jur moo tax nga koy yanuk paan mbaa nga di ko bayal aw sasam la ngi wut ci daara ji doo ko am ba bu Musaa ba wëgg ci teen bi mooy yanu boppam bu Musaa bayu sas kenn du ko ci dimbali ku ko njëkki da nga koy romb jàll ba am na ci moroomam ci saahir ñu mel ni sëñ Mut Fall bu magee ak ñeneen am na ñoo xam dañ daa teggi aw sasam duñ ca nungoo jaar ak seen tànk ndax dañuy wax ne dañ fay bañ a jaar ak ñax dagg ca ba tax li ñuy bëgg duñ ko am mu nekk fi ba wuutu fi Cheikh Issa mat ku sëkk wuuf njabootu Cheikh Issa gépp comme ni ma leen ko waxee góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp mu wuuf leen ku ne la sëñ Issa warloon ci yow mu def ko ci di dem ba àgg yàlla mi dimbali woon waajuram dimbali ko bala waajuram di Cheikh Issa doon am mu di ko am moo ki rakkam ak i doomam ba jantub tey jii nga xay maanaam la sancan jenn lagan sancan dëru jenn sancan ngaar gi sancan njaago sancan luli sancan xaabaan sancan ndànd lu mel noonu moom la sëñ Bara sanca dëkk bii mooy dañoo tëdd ba guddi dongoy takk der yi takk seeni saret àndandoo fop seeni bagaas wuti àll buñ liggéeyal yàlla te loolu moo sancan dëkk yëpp bi ñu dikkee ñu dem cooya jóge fa dem ca sëñ Mor Penda daaray Mam Mor bañ tegtal leen àll bi ñu ñëw fi bi ñëwee guy gi ci yoonu beleel fi lañ dal am nañ fi diir damay bañ a wax gàpp ba muy juyoo biñ ko defee yàlla atte ñu dem ba warawut màkkaan mu ñëw woo kilifa yëpp ñu daje boole sëñ Yuusu ak sëñ Naar ak lenn ci mag ñi bari woon nañ ni leen dem leen bu ngeen demee ngeen fàggu barab ñu dikk di wër bu fii ci suñ ginnaaw fii école yi nekk guy gu mag ngi foon suufus bàngaleen su rafet moo fi nekkan biñ ko xoolee ñoom ñëpp ñu juboo ci nii fii de moom mënees na fee dëkk ndax suuf si laa biir na ñu tibb ci àndoon dem wit ko sëñ Bara ma xool ko
ni leen fa ko Saalumu moom ñu ne ko foofu da jenn baax na waaye dafa naqaree setal ndax moom taab ba bari na ak rat ba te it lu mel ni xur la moom xam naa dëkk fa du yomb moom muñ ne leen foofee de mooy dëkkuwaay ba foofa ñu naa mun leen mooy dëkkuwaay ba bu ngeen demee def fa dëkk ba de lu ngeen soxla dina leen fekk noonee ngeen defee lu wal ñëw lépp lu ngeen soxla waa noonu la leen fay fekk ñu daal di wëlbatiku ñëw fii daal di bàyyi barab boobu dikk jël barab bii biñ ko jëlee itam yëmuñu ca dafay daal di dikk ànd ak ñoom ñaan fi duppi fi ab teen ci gàttal ànd koog ñoo def fi jàkk di fi yara di fi rawali jullit yi ñii la géel yàlla amee fi ngërëm ba mu demee sëñ Fallu di ko wax da ko ni fu mu doon mu ne ko njum gent sëñ Fallu ni ko googu njum du gent njum genn génn njum lay doon ba bay na fi at ba di ko toll ni sëñ Fallu doog a wàcc mbaa soriwul foofu yàlla dogal loolu la fi nekk itam bi sëñ Fallu demeet lu fi ñor taali bi ak lañ koy jox ku fi nekkal sëñ Tuubaa mu yët la ko bi yàlla dogalee loolu lépp mu di ko defee da ko ànd ak ay rakkam ak i doomam ndax boobu sëñ Yuusoo ngi fi sëñ Mbàkke ngi fi sëñ Naara ngi Lugan sëñ Basa ngi Daaru Karim lenn ci njabootam gu ndaw it muy sëñ Abdu Kebe jenn mii ak sëñ Laat fii la leen sancalan ba xat-xati jamono ak néew doole ak sëriñ bu ndaw moo leen delluwaat fañ nekkan waaye ku ne sa màkkaanang fi woon noonu la ko defoon ñëpp it ñi tolloon ci def ko fonkoon ko lool it nag defar na fi nit defar gu ne waaye nag ñu jànge ci ni roy ci mag ñi am na solo ndax tumuranke gu ne fekk na leen fi ndax ku ne xam na ni sanc métti na lekk yombu fi woon naan yombu fi woon aw yoon it amul woon maa ngi fàttaliku bi ñuy gone dimanche ci guddi la landreer bi daa ñëw bas jënd ko dawal ñun gone yi dinañ seen liwéñeer bi waaye buy gaare duñ ko yëg ndax dina fekk ñu nelaw bët setee la ñuy fekk mu gaare ci xay gi ku war a dem mu bindub leetar budul loolu basa lay dimbali nga neexal ko ba mën laa yóbbu boo gisee bu la wanee ginnaaw boo fi gisatee wat dimanche dikkati ca guddi ndax altine duñu xëy tool kuñ musaa woot na nga xëy ñëkkul lu xew ci sa njaboot am na ku faatu wala ku wopp wala kuñ bëgg a joxe faawre di nga xalaat ne am na lu la sëñ bi soxla woo mu jànkonte ak jamono yooyu moom ci boppam taxul woon mi tam jamono neexewoon nii mu neexe waaye gëm na yàlla ba lu mu yor rek attan na ko def ci mbindeef yi loole mooy soosu dëkk bi ñu di ci woy ba nëgëni am na fi boo xëy su mun la dem wuti ko Dakar leb ko ñëw lebalaat ko nit ñi bañ bayee ba eggal ko ne fay ba saako yo ko defoon xëy day am seeñu Grand Moulin man amoon naa ci mbubb dañoo xiwloo xiwal ga saako yi muy lépp ko am set dir bees peqal mu dem it ko lañ Moussa Diop ñu yóbbu ko soti ba ñu cuub ko defal na ko ay yére ñu di ko sol kon bu demee tey ba yàlla àtte ñaanam ga ak yërmandeem ji wàcc ci nun egg na ci bu yàlla ji yëngoo fu mu ko mën a fekk danaa ne njumtooy kon xam nga loolu ak yëg la woon yërmandeem jooja nag moonu jàpp lépp loo fi gis mu ñëw fi lijjantiwu ma ko saa morom lijjantiwu ko moo ko lijjanti ci baatinam ab travaux li ñu wër kenn jëkkuñu ko fee am dem nañ bi fi ne gis ngeen penc mi ñu bari ñu ngi jekkandiku goxa yi wax dëgg yàlla fooguñu ko woon jamono ji jamono bekk lu waay di xewloo ci sa dëkk am na fi liñ amagul ñoo ngi koy séentu te gëm nañ ni danañ ko am ci barkeem ak dogal yàlla ngir li weesu lu mu ci mën a doon muy jumaay ji muy travaux bi ab koppe kenn njëkku leen ko fi am ak leen lu mën a doon donga it ngërëm lu ne am nañ ko fi ñu bari ci ay dongaam mujj nañ ku mu fi andiwul sax yaa koy ñaan déplacement ba ci man mi ngir ñëw fii xam ne liggéey dëgg liggéey fii la am bi mu ci yemee it mboolem li cadre pinc mi koo fi seen sëñ bee la gërëm wala mu gërëm sa baay sancal la fi fosal la wutal la soxna andi la fi bi mu la fi indeet dafee tegan li lislaam di teg di fi tegg lislaam di teggi àggoon nañ ci mu wax ni surga bu watu àlla baros mbaa muy takkub lam mbaa mu yoruk ceen mbaa muy sol tubay tubaab bu leen ko jàpp
musu koo nangu cib donga musu koo nangu cib surga gan gu koy defe ndawul buur nga te doon lu ko gënal noonu la yare woon nit ñi daax dama leen fi rawale ngir bëgg ngeen raw bëgg leen a dimbali ngir ba léegi ngeen am dimbal ba tax na mboolem ku fi jaar nekkan ci daara yi sëñ Baara mbaa nga ne ci daara yi sëñ Yuusu mbaa sëñ Naar mbaa sëñ Basiru mbaa sëñ Bàkke mbaa seen rak biñ fi jógee tey ba la yàlla dimbalee ba nga dem néew ma yaa gën ña nga bàyyi woon waaye ña nga bàyyi woon kenn gënu la ci te ñi ci ëpp buñ dee fukk juróom-ñeent yëpp ñoo dimbali ñañ fa bàyyi woon ngir yàlla ak barke sëñ bi ak liggéey gi ñu leen liggéeyaloon loolu nag ba tey jugu fi ndax sëñ Baaraa ngi fi suuf saa ngi fi ngëm gi ak dëggu gi ak dëggal gi moom rek la ñuy sàkku di ko ñaanal ku ko fi wut nga amee ko fi ba tax na bu dee fàttaliku sëñ Baara di fàttaliku cosaanul bis bi di ko royit da cay baax ba lépp luñ ci def ñu boole ko ak yar ak teggin di ñaan sama borom it sama borom dolli ko ay leer mook ay rakam ak ay doomam ak ay taalibeem ci barsàq Muhammadiya ñun ñi nga xay ñoo fi des ci sama borom dimbalinu xéer nu ci lañ nekkan ngir mooy jëriñ doom aadama sëriñ Abdou Kébé Diène mi nga xay moo fi nekkal sëñ Baara ci ñaanuk sëñ Cheikh Alim Diène mi fi nekkal Cheikh Issa ak ñun ñëpp sama borom sàmmunu bàyyi nu fi ak njaboot gi suñ ginnaaw ba lépp luñ nasan lislaam bàyyeenu ko nu kartan lañ nu bañ mën ko eggale niñ ko bëgg di sant donga it ndax ñun ñoo sosoon dayri bi ci yalwaan wër dëkk yi ba def ko fi di tàngal kafe di sikkar noo ko daa sikkar suñ bopp dem ba yàgg ñu woo Ibba Diop mu sikkar ko ñu dem ba yàgg ñu yoo Fallu Njaay bi ñu wàccee ba gone des fi mu far xay ñu dem ba yàgg ñu yëkkatiwaat ko ñu àndaat ko ak ñoom kon yàlla na yàlla kartanal te ba dara bu mu ko jeexalati lislaam sax noonu la da nga yëkkati dara mu mën a dem mënta dem nga teg ko waa ji ba mu mën a dem dikk def ko waaye du woon loo xëy des ko bàyyoon ngir mu far xay yéen ñi nga xay yéen a fi ñëw yor waxukaay gii nga xay bu ma jiwul mooy Ndiéné TV ñu ngi ñaan saa borom dimbali leen ba ngeen bokk ci télé yi nga xay moo gën a màgg ak rajo yi te lépp tegu ci lislaam war ngeen a góorgóorlu it nag ndax tur wi ngeen ko tuddee war ngeen koo xam Ndiéné léegi la waaye foo musaani jenn aw sàkket daanu mbaa nga ñaq loolu nag ku ko tuddee dara war nga xam la ngay dox ak la ngay wax ak la ngay def ci yar ak teggin ak dal ak jubal ak jubbanti comme ni mu xewee léegi ci jamono ji xam naa daal xam nañ ci lu raw loolu nu ngi ñaan nag ci barkeb Cheikh Issa barkeb Cheikh Youssou barkeb Cheikh Mad Lamine yàlla wàcc fi barke di leen xamali dëkk bi li nga xay moom lañ ci bëgg mooy jaamu yàlla ak liggéey te lislaam loolu la bëgg am bu mu nu fi tax a nekk ñàkk bu mu nu fi tax a jóge nañ fi nekk rek te yàlla tax ndax yaar yooyu kum tax a dal fi barab di nga fa jóg ndax lu ci nekk dina la fa nuyu bokk na ci at yi bu ñu bàyyee day xaw a doy waar waaye bu fi ni may waxee kenn ku nekk wóor na li nga def ci jàngale ni moo gën a xéwal la nga ci laa def ca ren la sa mbay gën a tarfati at moomu sa bay wóor na ma it ba fi sëñ Baara nekk la fi daa ñor asaka ji ñoratu fi te léegi la dëkk bi gën a soppiku la ëpp ay xéwal kon day mel ni xéwal moom ci loxol yàlla la nekk ak barkeb sëñ bi waaye du ci li ñuy liggéey ba tax na nag nañ gëm yàlla ci barkeb sëriñ bi te nangoo liggéey tey defar bañ a yàq di ñaan nag buñ ko sumbatee lii daal sunum xel muy wërsëgu liggéey bi yàlla na ko yàlla barkeelal beneen liggéey bi waaye defit yàlla na ko yàlla barkeelal maa ngi jéggalu kàddu it di siyaar sëriñ Abdou Kébé Diène mi fi nekkal sëriñ Baara ak sëriñ Abdou Laat ak sëriñ Basiru ak seeni rak di siyaar sëriñ Soy bu Diène mi dëkk ci dëkk bi te mag yi seeti sëñ Baara yi di ñaan saa borom yàggal leen fi te boole na ko di leen xamal ne bi ngeen dikkee yéen a ngi fekk sëriñ Daam Diène sama rak ma di ko sant di ko gërëm ndax at mu nekk mu ñëw solo gaasoolam jànkonte ak ay jafe-jafe at mu ne mooma fi njëkk ren jii yan na ba ca ngoor jot may doo ko fanaan te yàlla ak bis bee tax te musu koo manqué waaye daa xam ne noo ko bokk ñëwalu ma boppam lay ñëwal di sant Baye Sidi Diène ak ay rakkam kenn di sut ak son yi bu ak gone yëpp ànd nañ ñëw di sant Cheikh Sarr sama jëwrin ak dongo yi nga xëy ñooy Modou Fall Thial ñi leen mag nekk bitim réew ak biir réew mi te jàpp ci déedéet ba mu yëg ni jàpp nañ ci di ci góorgóorlu ak ñeneen ñu mel ni ñoom bayuma kenn ak yéen gan ñi di sant jigéen ñi ci waañ wa ak seen taxawaay ndax mat am na solo bayuma kenn mu ñu fi dëkk muy gan ñi muy samay doom muy soxna yi di ñaan yàlla ñu fekk waat ko déwén ci barkeb Cheikh Issa wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu